asalaamaaleykum mbokk yi ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm si seen xibaaru météo tey nag taw na si yenn gox gaxaan yi ci dëkk bi daanaka si diggu dëkk bi waaye tamit si soowu dëkk bi te taw yooyu sax dina fi desandi waaye ñu ngi siy ñëwaat laata loolu ñu leen di baaxee rek suñu nataal bu taaru bi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee fële ca Dionewar ci île du Saloum ñu tàmmali rek suñuy xibaaru météo nag ak taw yooyu nga xamante ni dinañ ko fi xaar waaye tamit tàngaay bu fi desandi daanaka nataalu satellite bi mu ngi ñuy won guusaay bi nga xamante ni mu ngi ci bët saalum réew bi guusaay bi fii faral di indi taw yi guusaay boobu nag dina yegg si dina gën a ñëw tey si booru diggu dëkk bi te lim fii indi tey ci guddi mooy ay taw yu ànd ak ay dëndu fu ci mel ne Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit fële ca Kédougou bu ñu ñëwee ba ci booru Kaffrine Tambacounda ba ci Kaolack ñëw ba si booru Dakar Thiès waaye tamit fële ci foofu ci Mbour ñu ngi fay xaar tamit ay taw yi ñu fi amoon ci bëccëg bi dina fi desandi tey ci guddi gi boori Louga ak Linguère asamaan su xaw a muuru nag lañ fay am ak tuuti wis rek yu ñu fay xaar bu ñu demee nag ba ca booru Saint-Louis Podor Matam waaye tamit fële ca Bakel asamaan si tamit dina fa muuru waaye nag xaaruñu fa ay taw température yi nag toll si 20 degré ak ñaar fële ca Kédougou daanaka mooy température bi gën a suufee ñu am 20 degré ak ñett fële ca Tambacounda daanaka foofu yëpp dina xaw a tane tuuti si wàllum tàngaay ba si 20 degré ak juróom-ñett fële ca Matam daanaka nag foofu mooy gën a tàng tey ci guddi gi 20 degré ak ñaar ñu am ko ci Bakel 20 degré ak juróom-benn nag ñu koy am ci boori Podor Linguère waaye tamit ci Dakar 20 degré ak juróom nag mooy température bi gën a fës ñu am ko ci diggu dëkk bi fu ci mel ne Diourbel Louga am ko Linguère waaye tamit am ko si Dakar Mbour Sédhiou ak fële ca Kolda suba ci bëccëg bi ñu gis ni que ni taw yi dina desandi ci bët saalumu réew mi waaye taw yooyu nag du ànd ak ay dënnu bu ñu demee ba ci booru Kédougou ak Tambacounda foofu tamit taw yi dina fa desandi bu ñu ñëwee ba ci diggu dëkk bi ba ci booru Dakar ci sow ak Thiès ba ci Mbour niir yi des fi niir yoo xamante ne dina mën a ànd ak ay wis asamaan si di daanaka xaw a muuru rek booru Louga Linguère Diourbel waaye tamit fële ca Saint-Louis du tere nag jant bi dina fa fës bu ñu demee nag ba ci booru Podor ak Matam ay niir yuy doxantu kese lañu fay am ak jant boo xamante ne tamit dina fa teew température nag toll si 20 degré ak ñaar fële ca Mbour daanaka mooy température bi gën a suufee ba ci 20 degré ak juróom-ñett fële ca Linguère Podor waaye tamit ca Bakel boor boobu yëpp dina tàng suba si bëccëg bi 20 degré ak juróom-ñaar ñu am ko ci Matam am ko tamit fële ca Louga 20 degré nag ak juróom ñu am ko ci Ziguinchor am ko Sédhiou waaye tamit am ko fële ca Kédougou 20 degré ak juróom-benn ñu am ko ci Kolda am ko Kaffrine waaye tamit am ko fële ca Tambacounda mbokk yi lii lañ amoon si luñ leen doon dégtal si xibaaru météo ñu koy jeexalee rek ak nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee ca île des Saloum ki ko jël nag mu ngi tudd Ahmadouna Amada si xarala yu yees yi yéen tamit mën ngeen ñu yónnee seen nataal yi gën a taaru ci suñuy xarala yu yees ngir ñu mën ko jàllale si suñuy xibaaru météo di lañ amoon si liñ leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam